te téere yi d'accord nañu ne lim kaaba gi nekk màkk Medina gën a foor màkk ci point yu bari bi ci gën a gàtt nag mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu génnee màkk ba dànda ko aslëf dafa bittar ci ko xol bi wañaaru mu jooy julli ñaari rakk tàllal ñaari loxoom yàlla ne ko set addina bi li suuf si yaayaa dog bee ma ci gënal di màkk ñi ko dëkke buñ ma ëppul woon doole ba génnee ma duma ko génn ba illaa yomal xiyaam tey nag seetaan nga ma ba ñu génnee ma fi ma gën a bëgg li nga may fayee nag ba sama xol sedd mooy nga yóbbu ma fi nga gën a bëgg màkk laa gën a bëgg mën na bi seetaan nga ma ba ñu génnee ma ko li nga may fayee ba sama xol sedd mooy nga yóbbu ma fi nga gën a bëgg yow yàlla yóbbu ko Medina kon fi yàlla gën a bëgg ala kulli xaal mooy gën a foor fi Moustapha gën a bëgg te faye ko géntam booboo tax ñu yóbbu ko Medinatul Munawwara ala saakina afdalu salaatu wassalaam